jërëjëf Thiam. waaw ñu ngi sant yàlla. kàddu yi du mën a gudd. ñu ngi wax alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla bu baax. di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di nuyu mbooloo mi di leen ziar di leen ndokkeel. ñu ngi wàccee kenn ku nekk ci ñun wàccuwaayam. ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy siru jataay bi. ki nga xam ne moom mooy ruuxu jataay bi. ki nga xam ne moom mooy jismu jataay bi. waaye moom mooy qalbu jataay bi te moom mooy nafsu jataay bi. kooku mooy sunu sëriñ Maolana Sang Barham Ndiaye. ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci wàccam fii ci Saalum. ñu ngi koy ndokkeelee guddi gu tedd gi nga xam ne ñun ñëpp nëbbuwoon ñu ci ñun waaye ñun xam nañ ne fàttuwu doon ci moom. Allahu akbar. feeñal na ko tey bi mu jotee te ñun ñëpp xam nañ ne tey la waroon a am. Allahu akbar Allahu akbar. sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. ñu ngi lay sant bu baax a baax. ñu ngi am kontaan ci yow bu baax. démb dañoo toog fee man ak Baye daam ma ne ko Baye dafa wax mu ne isa tallaba matluba xaddimtuhu fa dayruhu yadri wa ma daraytu. booy sàkku dara yàlla joxut la ko sax gëmal ne ay loro ngi ci yoo xam ne yàlla xam na ko te yow xamoo. Allahu akbar Allahu akbar. bis bi li Seydi Abdou Thiam wax sànq ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci kàddu bi rafet yi barnaam bi rafet na trop. mooy 2020 la woon. yàlla ci mbaaxam. ñu dem ba gàmm gi def ñetti fan. ñu annoncé ne bépp jotaay buy waral mbooloo yi daje nañ ko arrêté. mooy ci jamono corona mbas mu bon moomu nga xam ne lu ne def na ko. maa ngi fàttali ko baaba ñaan ndeysaan mu ne ma maam ma ne ko waaw mu ne ma ñun balaa ñoo am taay nit ñi daje. te gars yi ñu ne distanciation physique xama foog mu am mu ne kon ñun ñu amee xaalis ak léegi. ndeysaan. bis boobu yàlla denc ko ba tey mu door am. wax nañu xam ne kon yàlla rek mooy buur. ñëw nañ fi tey nag indi fi sunu sëriñ Sang Barham Ndiaye di ko ndokkeelee sunuy gan. présenté nañ ko présentation bu ne. waaye dafa am loo xam ne boo gisee nit di ko wax rek dama bëgg lim lokk nga lokk ko. Allah. maanaam ñu ne waa ji da doon seet nagam bu réer. yegg ci benn këru benn magu Saalum yooyu nga xam ne buñ xëyee dañuy teg mburaake teg ataaya. jamono bi muy nuyoo nag dafa fekk paa bi ruux benn kuddu muraake ba sex te muraake dafa laaj tooyal. mu ne ko salaamaaleykum dama dee sama naka ma doon ma koy seet paa bi mënta wax naan ko waaye man mii moo ñàkk kersa rek man sama nag bu réer ba ñëw taxaw ci kanam di ko laaj mu bañ naa faale. si paa bi tooyalee bosam nag ruut na kuddu ba jox ko moom. waa ji sax paa bi jëkk koo pare ne ko nga ne yow looy wër mu ne ko moom. ndeysaan dañoo mos nguuraake bi xoolee ba ngeen ñëw ñu bëgg leen a ruuxal kudd ba xam Abdou Thiam li muy wax ci Sang Ndiaye nii bu la roofalee kudd bu la joxee bi ko yaa koy wax loolu ñu ngi ciy sant yàlla. sang bi ñu ngi lay di ndokkeel autorité yi man waxtaan bi du ma ci gudd ndax dañoo am ay gan yu mën a waxtaan ci yàlla. ñu bëgg ñu waxtaan li ñu war a wax mu jëm ci Saalum yëpp bàyyi daa moom na kooku Abdou Thiam ñu ngi koy doyloo fédération Saalum ñoom ñoo ma jiital ci seen mbaax la ñuy waxee nii
ndax buñ ma doon fakkatal ndam du ci am xalaat buñ mos a am buñ ko indee ci fédération bi rek validé nañ ko jàllale nañ te bu leen neexoon loolu du am moo tax ñu ngi leen di ndokkeel maa ngi ndokkeel bureau bi bu baax waaye daal mii nga xam ne moo am gàmmu gi tuddee ma ko mooy sama vice président topp ci sama gannaaw man waxuma la dara sax mais xorma yi ma xam ci ñoom wax naa ko sàng bi ma ne ko léegi-léegi nit di la def lu la métti loolu dafa mel ne naaj bu tàngee ci yow di ko ci kër gi man soo ma defee lu mu métti rek ma ñëw jaxasoo taalibe yi ñu wax ma lu ma neex muy sama kër amul benn problème moo tax lu ma nit mën a wax rek mën naa koo muñ parce que su ma dajeeg taalibe yi dinañ ma wax loo xam ne dafa guma ndeysaan ci lu baax moo tax noonu mënta ñàkk naaj daf jàppee ko naaj rek bu la bëggee tàng ba ëpp daal te defoo ko dara daawal dugg ci kër gi rek mooy gis a soppe yi ñu ne golo gi dañ dem ci ab dëkk ñu ne nañ rey dëkk bi bu fi gën a ñaaw moom golo gi mu seet ko seet maa vérifié guñ bu gën a ñaaw waaye moom xam na ne moo gën a ñaaw rek mu départ bu départ rek gars yi topp ko mu ne daaw ba ne parax ci biir gole gars yi ñëw naa ne waaye yéen amul golo gu dugg fii léegi amul golo gu dugg fii léegi mu toog ba yàgg mu ne leen hey maa ngi nii mu ne foofa gënu moo faa ñaaw de damaa jaxasoo guddoog sama mbokk yi rek waaye tey boo fekkee bii da nga xam ne gënu maa ñaaw fii waaye nit tamit bu amee lu ko naqar na dellu ci ay bokkam rek waaw moo tax ñun ñu leen di bëggee bu baax bëggee nañ leen ah xor ba yi ngeen ñii defal man sama xol dafa tooy yu bëri du ma ko mën a wax waaye maa ngi gërëm Harouna Congaan ndax mooy denc xaalis ci fédération te bañ ko commencé jox ba léegi mosuñoo tëjee ne ko ana xaalis bi mu ne ana xaalis loolu nag doy na sant yàlla ñu koy ndokkeel baax di ndokkeel Cheikh Tidiane Gueye bu baax parce que man luñ ma teggee rek équipe bi ma àndal la kon man su ma baaxee ñoom laa war a tagg maa ngi leen di gërëm bu baax liggéey bi rafet na trop ñii ñu dajale décoré leen fii muy commencé ko ci Habib bi nga xam ne moo yor njëkk a yoral fédération bi ak ki nga xam ne mooy bëgg bàyyi yore suñu matériel bi ak ki nga xam ne mooy Mor Lo du tardé réunion tardé baaxul damaa mosoon bi conférence université Bambey directeur bi ñëw ne ma dama am ay question yu ma la bëgg a laaj ma ne ko waaw mu ne ma benn bi sànga baa ko firi bu rafet boo xam ne ci koor gi bu ma jaag see da nga xam ne loolu la kay directeur bi ne ma waaw maanaam nguuru Sénégal dañ ne 95 musulman la te musulman buñ ko waxee kenn moo ko njëkk a doon mu yónni Yàlla Muhammad du dëgg ñu yónni ko moom bi ñu koy jàngaloo nee na gital nañ ko te ñun dañuy aaye kuy duur jàngalekat yaa may déglu jàngalekat la mu ne ma waaw ma ne ko mu ne ma léegi lan moo waral loolu ma ne ko jàng ma ne ko jàng nit duñ ko dóor élève duñ ko dóor yoon bi Jibril géttalut ko lu dul lam wax la doon bañ wa maa ana bi xaari loolu bu ko waxoon yëfi du sotti jàngal mu ne du ma jàng dóoral dóoruñ la du ma jàng la ñuy dóor waaw dóoruñ la de ma ne ko élève bu tardé ñu dóor ko dóoru ko tardé dañuy dóor mu ne ma dóor sa jabar nag ci loolu nag bu sax wax na ci ma ne ko boo tànnee xaalam bi ki la ci gënal yow nga wër bañ xam kuñ la may ngeen di ko boo ko dóoree moom moo war a rus boo ko dóoree moom moo war a rus parce que li tax nga dóor ko noonu boo xamee seen diggante rek moom moo war a rus parce que yow da nga ci ba ñëpp tànn boo ko dóoree moo war a rus waaye bu fekkee da nga koo dóor ci yoon moom moo war a rus bu defee loo ko war a dóoree ba nga war koo dóor moom moo war a rus parce que da nga fee bàyyi ñëpp tànn ndeysaan moo tax bi sànge bi waxee ne dóor la yow dóor moom dóor rek la waaye la mooy def ba duñ la dóor loolu ngay bàyyi waaw nit nag ah mu ne sëy saaga amut mu ne sëy saaga amut lay waral saaga lay waral saaga moo amul ci sëy waaw saaga dóor amul ci sëy mu ne lay waral saaga ak dóor loolu moo amul ci sëy bu ñu dindee loolu duñ saaga duñ dóor loolu mooy wax kon nag yéen lay sant man maa ngi leen di sant bu baax maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di dokkeel sant bi ñu ngi lay gërëm di gërëm sous-préfet ñu ngi lay dokkeel bu baax di la wax ne la yaa ngi yàlla gën laa dëgëral yaa ngi ñaani sang Baram Ndiaye yi nangu ci yow ñu ngi kontaan nañ ci yow ba ki démb Méda daf ma envoyé message Méda mooy SDRDR bi nekk Nioro bi ñu gisee sous-préfet di wax ci affaire ci 4 avril bi bay tudd programme yi def ci tool bi am nga lu ma wax
daf ma ne sous-préfet moo mën a jàngale mu ne xam nga yow amatoo droit reculer waaw ma ne ko loolu la sang bi di wax ne nit bu bonee sax day ko taggee mbaax gis nga nit boo ko tiimee nii di ko wan bonam yi doo ko mos a defar day gën a bon yow da ngaa dof day fiitelu mais boo ko wanee mbaaxam yi ndeysaan dana ba mu xam moom bu dee nit la day xam ne man lii yeggaguma ci sous-préfet li nga wax yow yokku na ma beneen man instant man ba ma jullisee ba léegi maa ngi sama tool di koy ko barke Rasulillah dëgg la damaa ñëw fekk sama élément yi dem man ma dellu ci tool ndeysaan barke alquran bu këri parce que amatuma droit reculer amatuma droit échouer amatuma droit di décourager damay gën a continuer rek parce que yow du ma la rusloo mukk li nga wax noonu balaa déwén nga koy wax yàlla nañu ànd ca tool ba balaa déwén danañ def fukkam incha allah waaw yàlla dëgg sa kàddu ñu ngi kontaan ci yow torop ñu ngi lay ñaanal gox bi yàlla la jig lépp loo fi bëgg yàlla na am ñu ngi kontaan ci monsieur le maire Ibrahima Niang ñu ngi koy ndokkeel bu baax Ibrahima Niang mi taalube la nit ku baax la suñ jataay yi ñuy am ca Dakar dafay bàyyi yittee ni di ñu fekk foofu di ko assister man dama fay am jataay Géejawaay Kantat Sara bii dafa am jataay ci parcelle mu ne ñii ay doomu Saalum lañ ma dëkk ak ñoom Saalum pourquoi ñuy am jataay yu mel nii du ma ci teew loolu mooy bëgg sa dëkk mooy bëgg sa waa dëkk bii bu kër yi yëpp tasaaroo dëkk bi dootu am ku ne dafa samp kër rek mu yàggee muy dëkk moo tax kër gi sax ka fi njëkkoon a sant ci moom lañ ko tuddee mooy kër nga tan bu keneen ñëwee ñu ne dëkk ba ne ban dëkk la ñu ne kër nga tan te kër nga tan boobu égal dëkk bi yëpp alakulaali kon nag kenn ku nekk ci nit ñi boo fekkente ne yaa ngi koy suuraale ne ci dëkk bi dëkk yow su boobaa ku jar a jukkal ñu ngi lay ndokkeel baax di ndokkeel monsieur le maire Goumba Gaye dëkk commune Ngayeen ñun suñu fédération bi li ci ëpp daanaka sax mu ngi bool boobu Looyeen Ngayeen la bokk Jagle Ngayeen la bokk Taïf Ngayeen la bokk ak Daaru Salaam yëpp Ngayeen lañ bokk waaye njaboot googu fi mu leen teg ñun xam nañ te fi mu teg sang bi ñun xam nañ kon nag wax dëgg yàlla ñëw ci suñu jotaay te jotaay bii moo ci njëkk ndax bi muy woote fii ba ci dem yéen ñëpp fi la leen fekk alakulaay moo tax ñu koy ndokkeel ñu ngi ndokkeel fédération bi yëpp ñu suñu kàddu di ci gudd bàyyi ñu ngi leen ndokkeel baax wax dëgg yàlla sa ànd ak sous-préfet rafet na wax dëgg yàlla man wax naa ko ne ko Baye Niass mi ba ma ko xamee ba léegi xaw ma ko ci Mboso ñun Baye kilifa lañ ko def ndax Barham male parce que Baye mii ak Barham mosuñoo tàkkale ko ñoom ñaar ñëpp Baye Niass lañ tuddee ñoom ñaar ñëpp waaye ñu nekk ay classe di ànd ba tey muy rafet wax naa baraam na ko mos a wax na ko yaay ak sama borom dëkk mu ne man du ma ak sama borom dëkk dara ma ne ko yow jàkka ju ñu dem di tàkk génne ñaar téeméer borom dëkk nga lekk ko ba pare yow doo ak lu borom dëkk nekkul moo jël ñu fa waaye ak sa kon nag ñu ngi leen dokkeel di ndokkeel imam bu baax ak délégation bi yëpp ñoom kaati ñëpp ñu ngi leen dokkeel am nañ mbégte ak kontaan bu baax ñun fii la ñu ñëwale suñu kàddu sànq en tout cas man kontaan naa ci Baye Dame mii bu baax élément la ñun dañoo bëgg maanaam affaire bi lu koy tàllal jëmale ci kanam ku mën a doon bu fekkee sa yitte mooy tàllal yi di jëmale ci kanam ñun suñ xarit nga suñ mbokk nga suñ lépp nga ku mën a doon bu fekkee yëf yi bu bëggee dem ci kanam du la aaraat moo dañ ciy tayal dañuy tayal ci yow alakulaal ñun yëf yi na dem ci kanam rek man yàlla dafa dogal man buuma dara neexumaa xamit man sama jubluwaay man naka di neexutu dindi man sang bi am na yenn problème yoo xam ne mosuma ko wax ci kanam waaye nag am naa pas-pas ci moom laaj leen ko ñu may àndal gis nga suñu fédération bi bëri na luñ fi indi loo xam ne damay indi xalaat bi rek gars yi validé ko bokk na ci gis nga programme mu caaxo bi sang bi sasut ñu ko déedéet sang bi du wax sama taal bi sas naa la nag ñun ñoo ko sasoo billaahi ñoo ko sasoo ñëw taxaw fii ci programme bi di warlu nag pour bu gaa yi jógee Dakar ñëw caaxo du ñu dundal te caaxo di saalu ñu am ci réussite totale léegi dañ leen wax téye leen li ngeen yore lu leen neex dafay leen ko ñun danañ fexe ba ku nekk ku ñëw caaxo ñu jox la nga lekk bu xaalis bi desee ñu yónni ko président ñu daan def loolu gaa yi dañ daan jógee Dakar ñëw gàmmu tey ba ñu leen indaale mën yi indaale basan yi indaale lamp yi ak rajo yi lépp buñ ñëwee gaa yi lañ fay ci taal reer yi ñuy waxtaan ba fajar fekk reer yi forox na bu yàgg ñu doog a ndékki te reeruñu woon te fanaanee waxtaan mu métti ba ma analysé affaire ma xam ne lii du yëfu nit ñu suñ xam-xam bi passé ni lii ma ne ñii ñoo leen mën a wàccee
coono ci lii parce que ñun ñoo dëkkee fii ndeysaan ba ma ko indee teg ko ci table yi ñoom dañ koo nangu bu ñu ko bañoon dox ndeysaan loolu moo ñu dal ci Laylatul Qadr loolu moo ñu dal ci gàmmuwaat yooyu acte yooyu kenn nit mënu ko bu ko xalaatee yi tamit mbooloo moo ko mën a continuer te ba léegi ñu koy def ndeysaan jamono ba le passé dañ commencé bu gàmmu jotee ñu ne gàmmu gi comme sànni moom ñëpp ci moom la ñuy dal ñun Saalum buñ fa demee wax tombé waxtaan yi bu njëkkee dañuy dóor waaw bu dëgg suñu njaboot gi dañuy dóor ñu ne kon foofu dañ fa jiital dara ñu commencé chaque année ñun dañuy ñëw bureau bi ñetti nag yoo xam ne ñoo koy jëndee fii ci fédération Saloum yónnee ko ñoom Masser mu ngi commencé ci jibi Diouf bi Masser amee tolof feebar jib mi nekk président oo ma téléphone affaire bi départ kon ngeen xamee ci ne fédération bi am nañu ay actes yu ñuy def bagage yi ñaam fii yëpp ñoo leen moom dëgg la de tey jii kër ga nag bu aayee dañ ko jox gratuit waaw bu ñu amee ñun bu ñu neexee suba ñu am gàmmu am nañ ñuy déglu gàmmu gi am nañ pëjëm buñ gàmmu am nañ rajo buñ gàmmu am nañ ñu mën a gàmmu mën a sikar am nañ ñu mën a seetaan ci gàmm dëgg la de waaw bu ñëw tamit bu heure bu la neexee mën ngaa ñëw heure bu la neexee mën ngaa ñëw waaye ñun ñëw si waaw loolu nag mbooloo buy dox noonu la war a doxee da war a fexe ba am lépp boppam loolu nag man alakulaal maa ne ci bopp bi waaye su ma indee xalaat ñoo fi nekkal dañ koy nangu te dañ koy def loolu kon war nañu ne kër war nañu sax te loolu ñi si jiitu mooy muqaddam yi ñoom tamit parce que man su ma duggee ci groupe bi cotisation yi yéen damay wax Abidjan na ko wax leen waaw comme yéen yéenee sàmm gàtt kuy sàmm yaay war a ratt neew di naan gàtt nag boo ko sàmmee ba mu suur war nga koo rat comme yéenee sàmm gàtt bañ suur ratt leen wax la ñuy def ci fédération muqaddam yi tam wax si karkat yeeg ñëpp voilà quoi ñu ngi wàccee ñëpp seen wàccuwaay kontaan nañ torop Ibou Ba maa lay gërëm baax kontaan nañ ci yow sa taxawaay rafet na yow mënoon ngaa taxawee beneen jéego waaye man xam naa la bu yàgg gis nga kii sànq bi dama ko mos a fekk muy wër mairie muy campagne bi ma fekk ko placé xaalis muy taralal wala ko sëñ bi bu daa wala ko bul jaan yàlla bu ko jot ci mairie bi léegi boo ci jotee rek xay dal la bu dee sama waaye dañ daan football kii man la taral laa woon bu gaaw léegi ma ne ko bu ñaan yàlla jot ci mairie waaye dama ko doon wax ne monsieur le maire xam na gi nag soxlaay nit ñi ma ne ko gis nga nit na sama gii li ko tàddee du ku ne ci mairie bi ñun waa Méné Sabam man ko dangay dem ci biir bi nga takk rajo ma ne yéen ñi toog ci buntu place yi te amu leen liggéey maanaam te place yi du ngeen place génn leen ngeen dem ci tool yi liggéey suñ fa bàyyee place yi jàmbur yi ñu toog rek dëkk bi gën a naat man ko place boo gis kenn nit dafay jaayee fukkan fa toog naa ñooñu buñ génnee ci place yi dem ci àll bi liggéey te àll bi ñoo ko moom am suufam ndox xanaa xam nga ne moom la yàlla amalee nit ban Adama wax dëgg waa Adama benn naay suuf ndox bu tooyee ci suuf rek gàncax génn léegi nañ jël ndox mi rek sotti ko ci suuf si rek gàncax génn ñu am luñ dunde te ba taxawaalu bi loolu rek la moo tax ba gi dañu démb ci suba dañ dem ci tool ba teg cere bi cere mbuum loolu cere mbuum dafa baax léegi cere dugub nag ba léegi ma ne waa ji ana ndox mi maanaam ndox mi ñu koy tooyee loolu pour mu gën a yomb a dem léegi waa ji indi ndox mi ma ne ko jaañ mu ne ko waaw ma ne ko gis nga ndox mi ma ne ko moo cere yàgg nañ ma ne ko ba mu nekkee pepp ci suuf si te tooyal rek mu sax moo tax bu nekkee cere yi mun mi teg boo tooyalee rek mu def kon ñu ngi sant yàlla baax di ko teg ñëpp ñoo waatu ndax wala alhamdulilah